ki xamne jul yep ay xaritam ki xamne amul ben xej amul ben sa ci reew fab leppam jox ko yalla fab leppam jox ko rasulullah fab leppam jox ko cheikh sidi ahmed tidiane ci jamm ak nit koku leg mu yersi mustafa muy alhaj abdul aziz khalif general tidiane ak sen nak papa alhaj abdul aziz si khalifa general tidiane non lu dugg sen nak ci place muy neegu yalla gop Seyd Abubakar nekku fi Seyd Abubakar nekku fi jamono bobé du bi jamono jamono bobé du bi jamono lama manon ci bobu jamono ti diko wayal manatuma lama manon ci bobu jamono ti koy manatuma waya dana ci def sama kam talal katan tabarrukan ñoy dañu sét katan bi bartelo yalla yalla bolé liñ ci wut yalla yalla bolé liñ ci wut bi ci def neena ci def dugal mbek ci xolu julit lu reuy def ci dak ne dugal mbek ci xolu julit lu reuy def ci dak motax ma bëgg ko def motax ay bu ko def fatelo dana ci mos tuuti rek dina mos tuuti rek ndegam cheikh job la batam manatul jëm kaw ndegam cheikh job ni wala batam ñu jëm ko jëm kaw te maag moma daan tok fi di wayal seyde abubakar te mom ak mom na ci ko ñu jëm ko rek ci rawatina man ci songu rawatina ko mo ci yepp bopam wax deug yalla kon nak danañu mos tuti ci bop miimi yebbi ba len dañu tuti ci bop miimi way bu len xer nak way bu len xer bo rek ma la ilahi wajti anabadan anna muhammadan al muqtar fi al qidam damay bayat rek waye defena biñ ko baye ak legi sax ñax xaju fi ndax taw fi te yaakarna li ci baxu yalla ak barki gutiki ak barki seen jam bi nga xamne sababu dajji bi ci mom la ko yalla jaarale muy sayyidul hajima radiyallahu anhu yalla nañ ko yalla fayal jëm nga ko jo xamne ji li ci seigne adi touré wax sama serigne rek ak bamu génné aduna la tidiane ibnu baba wax ci mom serigne hadi dafa tag seigne alhaji malik rabbi allah ta'ala ben nuni yebul rafet waye dem na ba tok seigne alhaji malik tok la cheikh ya rabbi allah anu moko bind seigne alhaji malik degg na qasida bobu ci nopp seigne alhaji touré mon ko non abal habibi سليل القطب عثمان وحيد عصرك تأييدا وعرفانا أحسنت في الدين والدنيا معاملة فالله يجزيك بالإحسان إحسانا نصحت أمة خير الخلق محتملا أثقالها رافعا للدين أركانا لله ذرك من شيخ يدل على مولاه قولا وفعلا يا ابن عثمان كم صلت كم عظت باري nga bo wessare xam xam yow seyd al hasimani
bari nga bo bernde ay gan yo xamne dañu la bet bari nga bo xamne bi jef nga lo xamne li konta yalla ko geureum nga lo ko yalla kam turdil ilaha wa kam as bari na bo mer lo seytane itam nenako itam bazalta malan wa ilman musriyan li faqirin bazalta malan musriyan li faqirin bazalta ilman hadiyan li jahuli bazalta joxe nga yulli nga maya nga malan alal pour lan pour fekk ku ñaka amul dara nga jox ko bu mu doy bazalta ilman bari na bu yulle xam xam ci sa deun bu tedd bi te ma'rifatul ilahi la dugal ko ci nopp ko xamni ki dafa reeron sanku nga fexé ba gindiko mu tegg ci yow la yakfiyannaka shaykhun ghayrahu abadan bula doy mukk benu serign budu sahajman in kana nem nakna yumkinu di jappani luqya ka sa dajje jam buñu yalla buñu wax doomu usman lol doy na xana seen hadi ken werante wuko talube la doomu seydul hajj may way dafa kagne ba am li mom tijane ibnu baba ba seydul hajj mali mbokam ma genné aduna marsiya ba dafa ne badrul kamal wa misbahul huda afala tardawna ya khayra qawmin bil qada afala weru matda afala suukhna afala tardawna ndax du ngeen geureum def defu yalla ya khayra lora yen gën yi nga xamne ken yene gën ci nit ñi badrul kamal wa misbahul huda afala tardawna ya khayra qawmin bil qada afala واسود ليل الصفا لما اختفى وعفى ما للورى من محل في القرى وخلا مهلا النعي نعى الامام للناعي فقلت له هلا عطفت عليه العلم والعمل مهلا النعي بفيك الترب فهت بما من اجله كل شرب في الحشا دخل مقالك المر لا اصبحت ذا فرح من الهموم به ألبستنا حللا نعيت خير إمام كان يرشدنا وكان يمنعنا الإضلال والزلل تقولوا في جانب رجلنا ريومي نقول في سما الله وكان لك سنغال سودي لك نغم غر الدين أمنا في الدار سمقو خون نخ واركو من نفنير فاتح سمامبر لأنك وارسوت جخلوه ونخ مباني فاي ونخ مباني تاك lor rek la waxe waye du tiage ni man mayir man damay wax ne ñepp nañu jitu aduna ci gannaam pour nit ñepp anduna nek jam dana lolu mom lay doxal ci sama digeunte ak mbokk yi sama digeunte ak njabot seydul hajj malik sama digeunte ak jaamu yalla yi ki ma xam ak ki ma xam gourmet bi chrétien bi abdul aziz dafa bëgg am ak ñepp jam ndax mo am jam yalla defuma ko nak ngir jënd ci aduna dara lima yalla defal doyna seuk lo doon ab julit kurisa serigne cheikhouna tidiane kurisa baye seydul hajj malik yakarna li ki suma gor gor lu ci dol rek dana meuna def waye suma ko yakhé nek duma def fet njurel gi jarñul dar ndax amna ñop daraja seydul hajj malik ci moy rasulullah ñe bokkum am la len ci bokkum ñu ko ci safar te ken manu ci dar kon nak melo wo melo yi nga xamni mom la yalla geureum ñun ñepp yalla ñu ko yalla lam te yalla ñu yalla nañu yalla may ñu deglon te te boole suñu bop ci li mo wax ci hibi legi yalla ñu nak di way bokko ci yalla di sopante ngir yalla di andolo ngir yalla dajje biñ doon wax itam pour lu jëm ci rew mi ma ngi won ñepp bayuma kan danañu set ci fan yi ban dat la ak lié buñ koy défé insha allah su boba dana wo mansour mbay mu andi radio mi wax ko ma ngi gëreum mansour ma ngi lay yobanti ci moussa touré ne ko limu def yépp gis na ko fa tabarakallah kontan na ci ak cheikh ndjay suñu rak gi nga xamné mo dox suñu digënté di gëreum serigne lamine diop ci li nga xamné def nañ ko ci participation bo xamné mi ngi bayiko ci président jëm ci jumaaji yalla len yalla fay ofié
waxon na li mu ci defon ñom ñep yalla leen yalla defal sutura ak kep ku ci defon waye ba tay ñu ndimbal du doy ñu ngi ñaan ndimbal dal ci xariji soppi dekk yi ñep bayuma ken su bes ba da ngeen ko yek ngeen dajé ci fi le 10 avril li nga xamne nak mo aju ci suñu falas balé ci madinatul munawwar suma gisé ak al haji ganna bu noppé dana wo man sunu bay wax ko وخلق الأخلاق باس الأنبياء لذوه فيه مقدمات فاعلم ولا تنس أنا محمد في عالم الملك والأرواح تابعات للروح والجسم هذا غاية الكرم وكان وكان محتجبا من قبل في حجوب يسبح الله فيها غير محتصم فصليا كالهي وجديا ابدا انا محمدا كل حجاب أقام البدر من حقوب فيه لطاعة مولانا بلا سامي وصليا يا إلهي وجديا أبدا أنا فقدرة منة من قبلها عظام ورحمة وسعادات للمستلمين وكليا يا إلهي وجديا أبدا